mooy waxuma Ousmane Sonko bañ a bokk élection 2024 waaye fii 50 ans danoo war a góorgóorlu ba jigéen dutu jur ku mel ne moom. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi ñoo ko déggandoo Moustapha Diakhaté dégg ngeen li mu wax nee na jigéen dafa war a góorgóorlu nan ñaan yàlla jigéen góorgóorlu ba du jur ku mel ne Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko la gën sa ndey gën sa baay waxuma la jëm ne Ousmane Sonko de caleçon Ousmane Sonko sax la gën yow tekki woo dara yow sa papa ak sa yaay lan war a wax ne danoo waroon a góorgóorlu ba bañ laa jur sa papa bu demoon bay daan dafa waroon dem ci baxadus bi sini ko def la nii mu daanu ci biir parce que yow tekki woo dara kuy saaga yonent bi nga xamante si nii yàlla moo ko wàccee daane topp leen ko lu mu wax maa ko yónnee ci ñun yónnee ko ci junni yi nga topp yonent bi di ko wax lu ñaaw Moustapha Diakhaté booba laa pare ci yow ba nga jëlee yonent bi wax ko kàddu yi ñaaw laa la bàyyi yow Ousmane Sonko la gën sa ndey yow baaxoo guddi baaxoo bëccëg sa kanam gii ngay mel net sa ngaam yu wow yi dugg yi mel na ay karbeti muus sa kanam gu wow gii di mel net lëf lu am bëñ yow maanaam yow ci boppam Moustapha Diakhaté yaa tekkiwul saram ndayam Ousmane Sonko la gën tey gën la mat waay yow tëflitu Ousmane Sonko sax la gën yonent bi wax nga ko lu ñaaw yow yonent bi du fonk yàlla yónni ci moom yàlla daan ne yonent bi la yónni lu mu wax maa ko digal topp leen ci ginnaaw moom nga manqué dara bi wax ko lu ñaaw dangaa tekki dara tekki woo dara ci yow Moustapha Diakhaté yow moom waroo wax noppi nga war def shut up tëjal